nga xam ne nit ku intéressant la li mel nii boo ko gisee da nga xam ne nit kii xamul jot waaye su daggee hittem lépp bàyyi soxlaam yëpp ngir Alaaji Ousmane Touré ngir wóolarante ngir sangab ñun ndawi sangab ak tund bi yëpp bég nañ ci yow bég nañ ci yéen ñu ngi lay kontaanee ñu ngi kontaanee waa yéen ak monsieur le maire bi nga xam ne moo leen délégué waa sangab a ngi nii mbooloo mi yëpp benn lañ kaddu yaa ngi nii bu ko defee nga wax ak mbooloo mi. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi doon nuyu mbokk julli ci ñu fi fekk yépp di leen balook di leen baalit ak di ñaan yàlla kàddu yi ñu fi yëkkati mu fekk leen ci jàmm lii ñu tax a ñëw fii sang bi wax na ko léegi waaye balaa may jàllale benn kàddu maa ngi nuyu imaamu dëkk bi nuyu chef de village nuyu Ibrahima ñaar bi toog monsieur le maire maa ngi lay nuyu di nuyu conférencier bi di nuyu kilifa yi ci kaw yépp di nuyu kilifa yi sama gannaaw di nuyu waykat yi di nuyu jigéen ñi nga xam ne tey lu taaru lu nekk ñoo ko taaral di santit yàlla ci ñëw bi ñu ñëw fii ndax damay faral di wax ne dencub yàlla yàqkat ba koy yàq àgg fa pour yàq ka bu neexul yàlla du fàgg may wax na garab gi war a doonul pénc ba war a kerelaate law ba du ko gis ba di ko yett kon suñu ñëwee fii ci sangab ñu ngi jóge Dakar jóge dëkk bu ñu naan Yène le premier magistrat de ville de Yène ñu di ko wax Alaaji Massamba Mbeng moo ñu yebal fii ma àndante ko ak suma naataango muy le président commission bi nga xam ne tey lépp lu leeral Yène lépp lu dim dox Yène moom mii la monsieur le maire wóolu dénk ko mu ji Mama Sall bi toog ñu ñëw fii nag fekk fii wóllëreem di xaritam di mbokk ndax su ma nee mbokk am naa fu ma ko teg li waral loolu tey mu El Hadj Touré bii toog dem ba àndante ak monsieur le maire El Hadj Touré fii la juddoo ci Sangat waaye jëf ju baax wala nit ku baax dafay tasaaroo ci àdduna ndaw olof yi dañ koy wax am fóot la rek da ngay weer mais bul xam kuy weri fii la juddoo fii la kat yàlla defe lim ko def waaye mën naa ne tey mu ngi jariñ àdduna mu ngi jariñ Dakar mu ngi jariñ partout dans le monde tey jii xameem ak monsieur le maire mu ngi yàllanke jaara ci jëmm ji toog Mama Sall bii ñu doon préparer campagne yàlla boole ñu ak moom waaye bi ñu yàlla boolee ak moom mu dugal ci loxoom ci mbaaxu yàllam ci mbaaxu yàlla yaakaar bi ñu amoon ci moom tasul te olof nag day wax ne nit foog nga ràññee ñett li nga moom li nga bokk ak liñ la boole li nga moom yaa ko moom koo ci mayul du ci am li nga bokk góorgóorlu ba cër bañ ci am nga mate ko sëkk takk ko biiram néeg la rek bu maam ñëwee takk ko ci baat
bàyyi ñëw takk ko ci baat góorgóorlul ba bu ci doon jaaro baaraam takk ko wékkoo ko ci fi ko sama bi. kon El Hadj su ñëwee fii jàkkaarloo ak yow si sa biiri bokk bu ñu ñëwee fii ci sangat tey man mii di wax ak yéen man may chargé de communication bu maire maay porte-parole am tey yàlla dogal na fu muy dem lépp lu muy doxi wala lu muy yónni man mii la koy jox maa koy doxi waaye moom mii tey bu ñu bàyyee daw ay kilomètres bàyyi tey la samedi mënoon naa toog su ma ci njaboot noppaloo waaye olof day wax ne nit njariñ rek lañ koy doyee kenn du ko saam di jaay ci marché bi bu la yàlla baaxee nga juddu ci fi nga war a juddoo màgge fi nga war a màgge jànge fi nga war a jànge wëlbatikul waaye am ngor gu mat sëkk delloo dëkk ba nga juddoo dëkk ba nga màgge ba nga mane nga delloo leen di ko tekkee fa soog ko génne ci biti defe naa ne tey ku xool tant bii di nga xam ne El Hadj Touré bii borom njëriñ la di nga xam ne El Hadj Touré bii ku mën ak ay bokkam la di nga xam ne El Hadj Touré bii ku mën ak ay dëkkandoom la ndax si fi nekk yëpp defe naa booy xool siñ ci toogal bariwul te nit nag mën nga luye say sees man nga tànt mu rafet lool man nga togg ñam yu bari lool mais boo wan manewul ak nit ñi boo wootee doo fa gis kenn man su ma demee yéen dina am lu ma nettali ndax fii ma la fekk sa biiri bopp monsieur le maire di wax ne mu ngi lay gërëm mu ngi lay ñaanal yàlla mi am fay yal na lu yàlla fay mu ngi lay sentir ci boppam defe na ne fi mu toll lépp loo xam ne lu koy jëm rek bu tuddee sa tur sax mu baarewu loolu nag jëf moo tax bu fekkoon da nga nekk ndakaaru fële di naxaate wala ngay dugg ci loo warul dugg boo nee ren bu déwee ne doonu gis waaye heure bi daaw maa ngi toogoon fii jëlu ma woon kàddu nag moo waral ren ji ma ne du ma ñëw fii te du ma jàkkaarloo ak yow si sa biir bopp sant la fi gërëm la baneen bi ci des mbokk yi jëmm ji toog dox daje wóorul monsieur le maire bii toog du fii ma ko fekk fi laa ko xamee yàlla dafa dogal mu nekkoon fële ca tubaab jalaaw amoon fa njariñ lool nekkoon te centre FIFA ba daan fa servir li mu mel tey fii ci dëkkam lii mu woote fii tey campagne fii ba ñu fal ka su ko woote woon tubaab jalaaw ñu fal ko ndax nekkoon na fa nekkin bu rafet nekkoon na ak nit ñi dëkkinwaay bu rafet nekkoon na ak nit ñi mel ni ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kër ndey am na kër baay am na mais kër teraanga moo gën a wóor boo dëkkee si sa kër baay te bu baay soxla mënoo ko fekk bu yaay soxlaa mënoo ko fekk nga dem wuti sa kër dëkk fa bu baay soxlaa nga fekk yaay soxla nga fekk defe naa moo gën a wóor nga toog ci kër baay te doo jariñ juddu buñ koy wax ci ndey ak baay la kay mbind la mais la koy maas dooma koy maas ndey ak baay kafe la mais doom mooy màgg suukar boppam ba ku ko sex doo ko yàbbi moo dal Ibrahima bii kon buñ ko fekkee fii ci commune am fii mu dëkk dinañ leen xamal seen doom am ngeen doom ju baax am ngeen doom ju am yar am ngeen doom ju am jariñ doom ju yaru doom ju yiw ndax su nekkoon tubaab jalaaw nekk fa leneen tey bu ne tël ci base bi fekk ma fi buy nuyoo di dem parce que xam na man waxkat laa du fii la ñuy dajee moom xam na man xam naa waaye dama am contentement bu rëy bi ma ñëwee fekk ko fii daaw fi laa ko fekkoon ren bi may ñëw dama ñëw ba commune am moo wàcc dugg ci biir mu ngi doon def tey jii set-setal mais daf ma seen wëlbatiku ñëw ci man ne ma maa ngi ñëw tànt ba kon bu ñu ñëwee fii waa Sangat dinañ leen xamal kat ne leen doom yi fi juddoo ay doom yu baax lañu ay doomi royukaay lañu ay doomi njariñ lañu ay doomi Pastef lañu kon ñu ngi ñaan yàlla mi nga xam ne mooy maye ñëwoon nañ fi daaw ñaan yàlla fekke ren yàlla nañ ko fekke waat déwén ñu bokk ko toog fii te kenn bañ a manqué
jataay bi yàlla bu mu doon suñu mujjee jataay am nañ mbégte bu baax am cawarte nag pour daw ay kilomètres fekk leen fii ndax tant bi tey képp ku rono tant bi rek tey defe naa ne aw yiw nga fiy jële waaye doo fi jël bàkkaar kilifa yi fi toog yépp ku ci nekk yaa ngi yor sa kurus jëmm yi nga xam ne tey ñu ngi barsax ñu leen di fàttaliku lépp allahuma bu fi waay wax rek yal na leen fekk ci biir bàmmeel mu di yiw bu dee yiw yal na ko yàlla tasaare képp ku nekk ci biir suuf yal na la yàlla xaare àjjana ci barki yonte yàlla Muhammad ñu ngi gërëm ñëpp sant ñëpp di am mbégte bu baax di wax El Hadj monsieur le maire gërëm na la sant na la ñu ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla def jàmm kontaan nañu baax jërëjëf. di nuyu le sous-préfet de l'arrondissement de Médina Sabakh defe naa ne ñëwoon na fi ànd ak gendarmerie mais cérémonie bi commencé gul mu delluwaat di nuyu mon frère le premier magistrat de la commune monsieur Ibrahima Niang di nuyu kilifa diine yi fi nekk yëpp bari nañu defe naa ne suñu limee mën nañoo juum mais ñu may ñu lim ci tuuti rek ci kilifa diine yooyu ñu ngi ciy jiital imam suñu sëriñ suñu lépp muy sëriñ Ali Diabo ñu ngi koy nuyu di ko jox aussi wàccuwaayam ñu ngi gis suñu doomu bàjjan Habib Cissé Habib ñu ngi lay nuyu di la bégee bu baax a baax a baax di nuyu Oustaz Thiam bu Kulumboodu mi nga xam ne suñu lëb la di nuyu suñu baay Ndari Jonn di nuyu imam ratif bu Médina Sabakh imam Ndari Touré gis nañ ko di nuyu suñu sëriñ suñu lépp muy Amadan Seck suñu lépp la suñu sëriñ la yàlla def ñu xamante ak moom bu yàgg ñu ngi lay bëggee képp ku fi kilifa diine rek nekk ci tànt bi ñu ngi lay nuyu ñu ngi jéggalu nag ci kàddu yi ndax baaxawuñu bu ay kilifa toogee ñuy jël kàddu waaye tey nag bés bi moo ko waral kon ñu ngi jéggalu ci loolu bu baax a baax di wax mbooloo mi suñu teewaay fii mun nañ wax dañ fi ñëw ak ñaari tànk bi ci njëkk mooy tànk sët tànk doom ci famille bi ndax ziyaare bii ñuy def nii suñu maam lañ koy defal kon dañ see bokk xam naa peut-être dina am ñu jaaxal li tax may jël kàddu nii mais benn pàcc bi loolu moo tax ñi nga xam ne ay sët lañ ci kër gi dañu dajaloo am luñ ma wax ñu ne ma dañu bëgg boole la ci ñi nga xam ne tey dañuy taaral bés bi muy parrain xawoon na ma diis trop parce que bés bii ca première édition bi ba bésu yàllay tey bi masuma ko wutee parce que ci famille bi laa bokk li tax mooy ñi koy coordonné muy suñu baay Moussa Malick ak suñu baay Alaaji Ousmane seen waajur bu góor ak suma maam bu jigéen ñoo bokk ndey ak baay bon ci benn côté bi ci tànk yooyu laa ñëw taxawee bi ma xale yi ñi nga xam ne sët lañu bi ñëwee na ma dañ lay boole si ñu jëmmal bés bi ñu koy taaral ma nangul leen ko certes ci première édition bi ba tey am na loo xam ne nii sama wareef la ci bés bii parce que dama cee bokk biñ ma ko waxee ma ne leen dinaa ko def mais duma ko fësal ndax bu ma ko defee daf may yokk parce que ci famille bi laa bokk
kon ci benn côté loolu moo tax ma jël kàddu tey beneen côté bi ngeen may ma muy côté politique yàlla dafa def ma bokk ci benn parti muy Pastef yàlla def ñu dénk ma la commune de Médina Sabakh muy 58 villages moo tax bi may ñëw certes journée bii nii mbala bés bii nii caractère spirituel la am mooy tey li ñu fi daje mbiru diine la waaye bu ma ñëwee sol mbubu politique ñëw fi il faut ma wax ko loolu moo tax ma ne balaa may tàmbali pour ñu nekk ci tànt bi ñu xam lan moo fi sama taxawaay ci ñaari côté yépp benn bi mooy dama bokk ci famille bi di sët beneen bi mooy mbubu politique bi ma sol bi may ñëw nag ma am ñu ma àndal kii téye micro bi nii mooy suñu buntu ci politique fii ci Thiamène Sangap muy Abdoulaye Ndiaye mu nekk ku baax bëgg Sangap lépp lu Sangap di nas mu bokk ci ma ànd ak l'intendant du lycée de Médina Sabakh muy Bounama Socé ngank lépp loo xam ne nii tey mooy koppooru parti bi fii ci commune bi maa ngi ànd ak aussi soxna Ami Dieng nekk responsable fii ci commune Médina Sabakh dëkk Médina Sabakh ànd ak sama soxna aussi muy soxna Lissa bokk ci famille bi donc ñooñu laa àndaloon ñëw teew ci bis bii lii nag dañ koy rafetlu ndax ndaje yi dafa baax ñu koy teewee dafa baax aussi bu amee ñu leen di dooleel li tax mooy bu ñu bëggee dellu ci ay valeur bu ñu bëggee dellu ci dëgg ci lii la ñuy ñëw parce que lii mooy dëgg kon su ma ñëwee ci bés bi ñu jox ma kàddu gis na trop guddi na dañuy gàttal mais lu mu tuuti tuuti dinañ sànni kàddu yooyu bon suñu baay Alaaji Moussa ak suñu baay Alaaji Ousmane famille bi yéen ay fierté ngeen ci famille bi parce que lii aussi du yàlla ñëpp la ko may parce que Alaaji Moussa réew du caaxaan parce que li ma doon wax chaque jour mooy bés bii nii dimension internationale la am parce que ay réew ñoo fi dajee te Alaaji Moussa mii foofu mu nekk ci Gambie wax dëgg yàlla kilifa la fa boo demee bañ lay jox ngay atte ci réew nekkoo fa ku ndaw te ku xam Gambie xam ne président bi fa nekkoon daf ko defoon république islamique mu bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy atte foofu Alaaji Ousmane Mële sànq le communicant de la mairie de Yène wax na ko dimension bu mu am tey ku dëkk fii Sangap maxaama bii mu am man fi indi ay ministre man fi indi ay kilifa diine yoo xam ne jógee nañ fa sori cela veut dire que ne am na dayo bu mu am loolu nag suñ ko amee ci famille fierté la bon ñu ngi dénk famille bi ñu topp leen déglu leen parce que loolu am na solo li tax mooy ñun de mosuñu dugg ci dara parce que suñu waajur bu góor bu doon dund amaan na mooy taxaw fii wax ci wàllu famille am na ñu leen mag nag waaye ñoom ñooy kilifa famille bi te famille bi nangul nañ leen ko sama yéene ci famille bi nag wax naa leen ko wax naa ko famille bi bi xale yi dajee ñëw na ma dañ lay boole ci ñi taaral bés bi donc ma kontaan ci trop dama ci kontaan trop donc ñu ngi gërëm ñëpp ñu ngi leen di sant guddi na nag mais dama bëgg a intervenir ci ñaari point ci ñaar rek bi ci njëkk mooy wax naa ko événement bi événement spirituel la mais dafa baaxoo buñ fi dajee des fois ñuy wax ci actualité li nga xam ne nii moo xew bi ci njëkk mooy ginnaaw bu ñu gërëmee waa Sangap sant leen dañu bëgg a wax am na événement yu fi xew bu yàggul dara mu nekkoon seen diggante ak fermier yi nga xam ne ñoom lañ jox ndox mi ñu koy gérer ci région Kaolack bu ma wax sax département Nioro mais région Kaolack muy Flex Eau
ay jàppante amoon fi ba li fi amoon ñun ñëpp képp kuy kilifa fii intervenir nga ci loolu nag ñu ngi ciy gërëm kilifa diine yi nga xam ne jàpp nañ ci kilifa aada yi nga xam ne aussi jàpp nañ ci tey ci suba rek ñu ngi ciy waxtaan man ak sous-préfet ak le maire Ibrahima Niang donc loolu aussi waa Sangab ñu ngi leen ciy gërëm mais liñ leen di ñaan rek mooy ci seen droit lañ nekk parce que tey ndox dafa vital maanaam nit mënul dund sans ndox bu fekkee ne am na ay sociétés yi ñu indi jox leen ndox mi nga xam ne tey ci àll bi mu am lu ñu sekk ak population bi te traitement bi wax dëgg yàlla population gisuñ ci seen bopp ñu génn ci mbedd mi ñaxtu ko ba li fi amoon am fi wax dëgg yàlla dañuy wax ne Sangab li ñu waroon def aussi def nañ ko bi loolu amee kilifa yi dox ci ñun aussi ñu dox ci gisee kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci kaw muy le ministre gisee le président de l'Assemblée nationale ba premier ministre jot ci loolu moo tax barki démb ñu woote réunion d'urgence mu nekkoon CRD spécial pour wàllu ndox mi lañ fa tënk peut-être maire bu ñëwee dina ci wax tuuti mooy déglu nañ ñëpp mais intervenant yi nga xam ne wax nañ foofu ca Kaolack li ñu wax mooy traitement bi Flexio di def ak population bi du traitement boo xam ne ni tey population bi kontaan nañ ci bi ministre bi dégloo ñëpp dañu wax en défaveur de Flexio mu ne dégg na ñëpp déglu na ñëpp ku ci nekk wax nga fëgg nga sa dënn mais nañ ko may moom aussi dafa am kilifa premier ministre mooy kilifaam le président de la république mooy kilifaam ñu may ko ñetti weer bu demee dina leen ko jox ñu xoolaat bu baax li nga xam ne nii moom lañ war a dogal ci lii di seen diggante ak Flexio kon li ñuy ñaan population Sangab mooy ak population arrondissement Médina Sabakh li ñu waroon def nañ ko kilifa yi nekk ci localité bi li ñu waroon def nañ ko yóbbu nañ ko ci kilifa yi nee nañ ñu may leen 3 mois ñu waxtaan ak le président ñu may leen 3 mois ministre bi waxtaan ak le premier ministre ñu jël ay dogal yoo xam ne dina baax ci ñëpp loolu mooy kàddu yi nga xam ne waroon nañ ko wax concernant le problème bi nga xam ne moom la Flexio am ak population bi. deuxième point bi nga xam ne tey bëgg nañ ci intervenir parce que ku wax lii nii wax ne ndajeem diine la te son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ci wàllu politique ñu toogal ko fii ci commune bi mu def ay réformes comme ni ma ko waxee ci sama njëlbeenu wax bu ñu bëggee dellu ci valeur bu ñu bëggee yaraat nit ñi bu ñu bëggee yóbbu Sénégal fi nga xam ne fa lañ ko bëgg a yóbbu foog ñu delloowaat lépp ci diina ji loolu moo tax son excellence le président mu jël ay ndogal def ay réformes ne lii nga xam ne moo doon suñu bind maam yi lii nga xam ne moo doon suñu bind kilifa diine yi dinañ ko instaurer ci li nga xam ne mooy njàng mi ci système éducatif bu Sénégal loolu mu nekk lu am solo parce que liñ gisoon mooy bu ñu waxantee dëgg mooy diine ji ci biir système éducatif bi dañ ko cofoon moo tax bi mu ñëwee ci programme bi nga xam ne moom la indi mu ne dinaa dugal njàngum diine mi bu baax a baax ci système éducatif bi ñu dugal li nga xam ne tey ñoom ñi nga xam ne ñoo ci ne ñuy jàngale ñu leen boole ci li nga xam ne mooy fonction publique di recruter comme ni ñu recruter enseignants yi ñu dem ci école yi ñu koy recruter ñi nga xam ne ñooy waa diine yi boole leen ci système éducatif bi loolu mu nekk lu am solo donc ñaari kàddu yooyu laa waxoon ne dinaa ci sànni di leen sant di leen gërëm di jéggalu ci kàddu yi parce que ay kilifa ñoo toog guddi na donc loolu rek lañ amoon luñ ciy wax di leen remercier. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñoo ngi sant yàlla mi nga xam ne may nañu wala mayete nañu
fekkee ak tal ba comme ni ko Moussa waxee léegi ñu ñëwaat bokk ci ñi nga xam ne ñooy teewee jotaay bii ñu ngi koy sant yàlla ci may googu waaye di ko ñaanit nag ñi nga xam ne daan nañ fekkee bis bii yàlla dogal ren ñi ne ca barsàq ñi ngi ñaan ci barke Muhammad ñooñu nekk barsàq yal na yàlla yërëm leen jéggal leen te xaaral àjjana ñoo ngi nuyu waa jotaay bi yépp nag di dalee nuyu bi ci borom dëkk bi wala ci ñaari borom dëkk yi ndax fii boo fi ñëwee ñaari dëkk ñoo fi ne yoo xam ne ñoo bokk ndey ñoo bokk baay muy Sangam ak Thiamène kon bu ñu nuyee borom dëkk yi dañu nuyu imaam yi ak imaam ratib bi suñu baay Cheikh Daara Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu képp ku yeewoo Sangam Thiamène moo xam muy góor moo xam muy jigéen moo xam muy mag wala ndaw waaye it nag ñi ngi néew ñi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay bi képp koo xam ne tudduñ sa tur xamal na ci suñu xol tudd nañ sa tur moo xam koo mën a doon xanaa sepp ci ñenn ci ay kilifa yoo xam ne mënuñ leen ñàkk a tudd ndax tey ñoom ñoo taaral jotaay bii di jégalu nag ndax xaw nañu yéex a ñëw tuuti waaye ngeen jàpp ne démb ci guddi ñu ngi fi tey dañ xëyee jigéemaat am fa dëj ba ñu robee ñu am gan lii moo doon suñu ngànt waaye niñ fi ñëwee démb suñu yéene moo doon xëyaat ñëw bokk yéen kaamel bi yenn fi ba ngoon jot waaye jaam ak pexe yàlla ak dogalam kon ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu nag ki nga xam ne tey moom lañ darajale bis bii muy suñu baay yi ñu dende Baay Ablaye Gaye moom la ñuy darajale bis bi di nuyu également suñu baay Ali Diabo mi nga xam ne tey place bii ñu nekk mun naa wax ne la ko sos wala ña ko sos moom ci la bokk bu doon garab tey te ren bala kon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ki nga xam ne tey mooy oustaz Papa Thiam male da doomu ndey ci alaaji da doomu ndey ci Moussa Touré mi toog di nuyu Madi Jonn barki démb am na gàmmo gu mag gu fi xew Madi la ñu ko tuddee ba ñu ko tuddee yàlla dogal moom mu ganee àdduna fii ci Sangam àdduna di dox ba mu yàgg mu toxu fële ca Farafeñe nekk fa imam taxawal fa daara ju mag waaye kera bis ba ñu ko tuddee gàmmo gu fii ci Sangam wane na ne Madi Jonn mën na kanamam mën na gannaawam ndax fi mu dëkk rafetal na fa ba ñu am bis doo ko tuddee waaye fa mu nekk rafetal na fa ba nga xam ne ba mu jógee góor ak jigéen mag ak ndaw topp nañu ko ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di nuyu oustaz Papa Thiam wax naa ko Kouloumboul sëñ daara bu mag di nuyu nag ki nga xam ne tey mooy kilifa gox bi de monsieur le maire Ibrahima Niang balaa mooy départ woo na ma jokkoo nañ ci waxtaan nañ ci ndax xam na ne man organisateur laa ci bis bi du ma fi invité man dama bokk ci organisateur yi dinaa ci ñëw bi ma wooyee it ma ne ko su préfet woo na ma mais bu may woo moom itam fekk na booba dama am gan ñi yeewu ñoom ñu jiitu ma ñëw fii bi ma maire wooyee ma ne ko damay ànd ak suñu imam ratib bi te moo war a jiite ci jumaa dinaa ko may mu julli ba pare mën a ñëw muy Maman Ndiaye mi ngi nii si imam ratib bu jigimaat muy ku baax ku am xam-xam ku am teggin fu ñu dem rusuñu ko wane teggin ba may na ko xam-xam ba may na ko fu ñu dem dañu ànd ak moom mu nekk wóllëre alaaji nekk wóllëreem ëpp na ñetti fan mu may woo di ma fàttali bis bi pour teewee ci bis bi alaaji imam ñëw na tey am contentement bu baax di ànd ak ñu ñëw fii kon ñu ngi nuyu ñëpp nag di nuyu nag suñu frère Mamour Touré ndax nag ku tudd alaaji tudd Mamour te ci yoon bi on ma plus de 3 fois wax dëgg yàlla kon ñu ngi nuyu ñëpp di am sant yàlla nag bu baax ndax nag mbir boo ci bokkee mu dem ba am ñaar fukki at moo jot mu yokk gën a taar gën a neex sant yàlla war na jàmbar te moo am ci jotaay bii ndax daan nañ fi ñëw gàmmoo ba benn at ma ñëw fi xale yi introsé ma fii na ma yow loo xalaat ci gàmmoog Sangam ma ne leen gàmmoog Sangam nag jot na nguur dugal ci loxoom yàlla dogal ñi dem ba benn année alaaji mi suivre vidéo bi woo ma dama déggoon nga ne gàmmoo gi nguur wana cee dugal loxoom ma ne ko dafa jot ñi dox ko wax ko ba yàlla dogal su pré bi mu fi tombeel mu accordé ñi gàmmoog Sangam bi am CRD lii moo indi CRD bi boobu ba léegi nag alaaji wëlëre mat sëkk mu am kóllëre suñ jàppee gàmmoo gi fajar dana ma woon na ma jàpp nañu gàmmoo gi la nga daan taxawee na ko taxawee kon ñun organisateur lañ loolu la maire xam moo tax balaa moo def daf may woo na ma fan la ñuy toll ak kañ la ñuy dem ba maa ko yooyu ne ko ñëwal kon ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax alaaji ñu ngi lay sant di sant sa mag bi nga xam ne jomb ko cër ba mat sëkk wax naa barki démb ne alaaji ko mën a joxe cër la wax naa ko barki démb
nekkul pour dama koy tagg, nekkul dama koy wëy, nekkul lu mu toog la, mais nit lay jikko wax ko alaaji ko mën a joxe cër la, alaaji ko baax la, alaaji ko ñu sagoo la. gis nga tey fu mu teg magam bii Moussa te buñ demoon Gambie it nii la koy def, jox na magam cër, jox na ko ay baayam, ñu ngay sant bu baax. man mii tey alaaji ma woon nag mais jox na ma cër, jox ma kóllëre na ma lépp loo cee taxaw yaa ko war a taxaw, ñu ngay sant bu baax a baax a baax. di ñaan yàlla ànd bii famille bi ànd bii sangam ànd yàlla na gën a dëgër, yàlla na yokk. ndax sangam nag bëri na rencontre yi mel nii, bëri na ay gambon, bëri na ay ziara, murid yaa ngi fi, waa ñeseen ñi ngi fi, waa Darou Salaam ñu ngi fi, waaye képp ko xew la sangam ñëpp ñuy ànd bokk ndey bokk bay, loolu yàlla na yokk. ñu ngi sant bu baax ci loolu. di wax rek ne xañ na dafa xaw a guddi te ñuy jiitu wax ne lay war a wax, waaye place bii wala gàmmo bii ngeen jàpp ne taxaw buñ ciy taxaw nii ñun at moo jot suñu ko yokku duñu ko wàññi. te gàmmo gi jigaduwul koñ bi, jigaduwul dëkk bi, ndax gàmmo boo xam ne ba nga daan commencé ay groupe nga daan taal wala nga daan rooti ci teen, nga dem a dem ba courant wër la, nga dem a dem ba ndox am, nga dem a dem ba yoon am, dëgg gàmmo gi jigaduwul gox bi, jigaduwul dëkk bi. kon yàlla na yokku, yàlla na yokku, yàlla na yokku. sama baay Ablaye ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ziar bu baax, xam nañ sa taxawaay bu baax, xam nañ ko ci sangam, xam nañ si yitte. kon buñ toogee ba alaaji tuuti wala waat caaleen prési tuddee la bis mérite la ci yow. waaye nag sànq am na ku ma jiite wax ko, xam-xam lu mu rëy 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 yar ak teggin moo ko wane. soo xoolee gàmmoo sangam at moo jot ñu ko tuddee mën naa wax li ci ëpp génnu dëkk bi yëpp ci biir dëkk bi lañ koy wane. lan lañ ci jublu soo xool ak bokk rataxal ak diggante. kon loolu alaaji xam naa jëf li ngeen jëf boo xool rek mën na war a waay. kon ñu sant bu baax ci loolu, di sant képp koo xam ne teew na fi, di wax rek ne ne comme ni ko ñenn ñi waxee, bu ñu ñëwee fii da wax ci gàmmoo gi buñ ci waxee dañ mën a mastawu coono li nga xam ne xewoon na fi barki démb amoon fii ci diggante Thiamène ak Sangam. bu mu amee ñu ngi koy jokkoo suñu frère Abdou Touré Abdou Naka, lépp lu ñu da koy xam, jokkoo nañ ci ak moom, waxtaan nañ ci ak moom, lépp luñ ci war a taxaw nañ ko. ndax xam nga ne Flexo ku tudd Flexo tudd wax ndox mi xam nga ne xam naa ci dara, su ma ko waxee ci mbooloo su ma ko waxee am na ma ci xam. kon la ma ci man dafa ci dox dafa ci wax ñu ngi koy def te yàlla rek tax du ko def te mbokk rek tax. ndax nag yàlla dogal na problème bi fii la amee waaye ñëpp ko bokk, ndax li ngeen ñuy daj ba naan ndox loolu lay daj, loolu la ngeen di daj. kon mbir mi bu réglé gaynde buñ tër ci penc la ku tër sa bopp nga tëral. kon ñëpp ci jàpp incha allah yal na dafa ñu jàmm, dafa ñu sutura. maire ñu ngi lay remercier bu baax, man organisateur laa woon te CRD ba laa bokkoon, waxoon ni suñu doléance te mën naa jàpp ne doléance yi nga xam ne waxoon nañ ko suñ ko amul 100% li ci ëpp ñëw na, li ci ëpp ñëw na yëg nañ ko, lépp lu fi ñëw na. kon ñu lay sant di sant te préfet bi nga xam ne jiitoo nañu fi, waaye bu ñu ko fekkoon te dana jot lettre de remerciement ne sant nañ ko bu baax, ndax gàmmu gi képp ku ci jàpp amee leen itam. ñu ngi nuyu ñëpp nag, gis ne responsable donte mu ci seen tur ñoom ñëpp kenn ko nuyu leen sa xol, di wax ne dafa xaw a guddi, di ñaan yàlla ngeen jéggal ñi, waaye di ñaan yàlla yal nañ fekkee digeen déwén. année 2025 dugg di at mu bees, yàlla na nekk atu naataange, yàlla na nekk atu wér, atu xewal, atu juboo, yàlla fotxoli bëggante soppante. nawet bi nañ na doy na waar, waaye yàlla ku mu gunge ku mu teg loxo nga am dima yàlla na teg ni loxo, yàlla na teg ni loxo. xañ ne suñu xewal ñu ngi ko séntu ci gerte, séntu ko ci dugub, waaye yàlla am na beneen xewal bu mooy gerte dugub. kon xewal boobu yàlla am yàlla na tur ko suñu gox, tur ko suñu réew ba duñu ko sentir, yàlla na defal ñu loolu. lépp lu fi ne comme jafe-jafe ndox meeg courant beeg yëpp yàlla na jàpp na yëpp. njaboot gi yàlla nañ barke, yàlla nañ juboo, yàlla nañ am tiranga, yàlla nañ ko fekkee, yàlla na yàlla foofu xoli, yàlla nañ bëggante, yàlla nañ soppante, yàlla nañ doy la wante ci barke maama barke Kaaba ga. ñu ngi ziare ñëpp defal ñëpp wax di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf. jërëjëf Touré ñu ngi lay ndokkeel bu baax. kon li ñuy def rek comme guddi na mooy dañuy jox monsieur le maire Ibrahima Niang moom it mu yëkkati ay kàddu su paree rek nag dañuy dugg ci conférencier bi waaye kàddu ñu ngi lay ndokkeel monsieur le maire lañ bëgg a jox moom mi nga xam ne Flexo bi ngeen fii dégg keroog bi affaire yi tàngee ci otoom la nekk naan maa ngi jëm Sangam di wax ba dënnam tàng ba mu naan bañu ma ci dara, buñ ma waree tëj nañ ma tëj, buñ ma waree rey sax nañ ma rey. loolu wax dëgg yàlla mbiri jaral ko ko. tey boo ñëwee ba Sangam sa naataango yëpp di wax ci Flexo tey am nga ndam, gàcce ngalaama. waaye bi mu tàngee ba tàng nag ba nekk ci guerre bi man maa ngi foon, waaye sa action maire bi sa action yow
moo régler problème bi moo ñëw dugg ci lacrymogène yi dugg ci xeer yi di wax ak ndaw ñi di wax ak gendarme yi ne maire moo ma yónni wax dëgg yàlla loolu acte bu rafet la ñu ngi la ci ndokkeel adjoint maire kon monsieur le maire la ñuy jox kàddu yi bu ko defee moom it su paree rek dañuy dugg ci conférence bi. jërëjëf auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi dama naan sëriñ bi jege ki suma mbokk yi jugee yéen ma xam leen bu baax li leen yëkkati daaw yëkkati leen ren luñ leen fi wax ak liñ ma wax moo tax ma ne jege kiiraay la kon nag bëgguñu sàggan ci sa mbir ba nga réere ñu bañ ëlbatiku naan la wax ñu koo doon ndax waa ji wéyaloon na ko sëriñam ñu ngi lay jox nuyoo nga jox ko kilifa yépp guddi na buñ ko tënkee noonu rek ngir gàttal la bés bu nekk am na kuñ cay xaar te conférencier bi ak boroom xam-xam yi ñoom la ñëpp di xaar kon su ma ci xaabaabalee rek buñ ne mën naa teg micro bi gàcce gi maa ko teg suma bopp kon ñu ngi lay jox nuyoo nga nuyul ñu ñëpp di la jox ak sant nga santal ñu ñëpp sunu kàddu du gudd dañ fi ñëw tey en tant que serviteur maanaam ku nga xam ne seen surga la ànd ak conseil municipal bi nga xam ne lu fi mairie góorgóorloo kas néew du suma taxawaay ni ko Kaadim waxee ñoom ngeen defal CRD ñu taxaw man tey ñëw rek laa am buñ fi ñëwee tey nag wax dëgg fi yàlla dinañ gërëm ñi fi ñëw ñëpp ku jógee ci parti politique kuy kilifa ak ñëpp ñi fi ñëw ñëpp xam nañu tamit ne tax nañu mën a wax ne ah lépp ñëpp ngi ci parce que koo ci waxal rek mu ne sëriñ bi lii la doon ci man kon ñi fi ñëw ñëpp ni nga mel moo tax kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di gërëm waa dëkk bi di la yóbbante ngërmande ak ziar ci sëñ daara Cheikh Thiam ndax kuy ñëw di la seet si boo ñëwee ne ko sëñ daara laa jugee soog fi jaar si ngay gën a kontaan di la gërëm mais di la sàkkuwaat liñ la gërëmee rek liñ la gërëmee xam naa di la ko laaj sax mën na nekk gàtt xel waaye nag suñu borom bi nga xam ne moom mooy joxe sax daf na jox laaj leen ma leen di jox te xam nañ ñëpp luñ bëgg ñaan lañ la doon laaj démb laaj la ko tey keroog ba may ñëw sa kër fii xaw na guddi waaye man toon ñàkk ñaana man lépp mbir dana tàng trop ñu toog mu ne kiris te noonu la ñu waxoon lépp dana sedd digal ñu ci ni ñuy doxeele ak ni ñuy waxee te gis nañ ñaan gi fu mu yegg ñun mën nañu am sabab rek waaye yàlla mooy def lépp mën nañu wax ne suñu jafe-jafe lii la leela lii la ñu bëgg lii moo ñu naqare waaye li koy matal yàlla la yàlla nag dañ koy ñaan mën naa may ñëpp mais am na ñu nga xam ne gën nañ ko jege xam niñ koy ñaanee ñu yaakaar la si saa yu wéete yi nga ko defal ñu lay ñaanaat nga ñaanalaat ñu rek jàmm ak koom-koom ci commune bi waaye tamit ci réew mi yàlla mooy fal buur tànn na kii di président Bassirou Diomaye Faye
ñun ñëpp mu yore suñ destinée li mu yoree bu jagee suñ mbir jag bu neexee suñ mbir neex su baaxee suñ mbir baax kon ñun ñëpp luñ ko war a ñaanal mooy réussir su dee ne bëgg-bëgg bi njort nañ ko si moom su dee ne jub bi njort nañ ko si moom su dee ne yéene bi njort nañ ko si moom te jàpp naa ne képp ku jiite rek réussir nga bëgg kon sëriñ bi xam nañ ne yaa ngi koy ñaanal mais gën ko ñaanal moo yore gaal gi li mu bëgg ci réew mi yàlla def ko ci jàmm yàlla def ko ci salaam yàlla def ko ci développement yàlla def ko ci koom-koom di la santaat ci le fait que nga organiser bés bii ñun ñu ñëw man cee yokkoo bu weesoo dimension économique bi ngay def ci commune bi dimension sociale dimension communicationnelle bi kàddu yi foofu lañ koy tënk leneen lu ci jubul rek di nga xam noo koy jubbantee waaye leneen li ci manqué rek di nga ko mottali ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf monsieur le maire kàddu yi rafet na jotale na kon dañuy dugg ci conférencier bi képp ku fi teew nag ñu ngi lay gis. kërimu yaay ku tedd ana man sëñ Tuubaa mi Xaadimu maa lay liggéeyal kañ dii rek jamono addimu danaa taqoo daa iman sanaaw da nga koy xaddam sanaaw di tagg fii ka ceew ñu ne waaw léegi sëñ Tuubaa bu fi bàyyi ko 1927 te adduna di dox rek kenn xamu fu mu yem kon su ne dinaa taqoo dii rek jamono dee tagg nu muy demee ñu ne bu ñu demee ci Jalakuna bu ñu defee màggal ay taaliba ñëw di jàng ay xasaayit yooyu sëñ Tuubaa moo ko wuy kon jamono ba ñoo màggal sëñ Tuubaa ngi tagg yonent bi bu ñu demee ci Daaru Wanaar su ñuy def màggal maanaam xasaayit yi ñoo tagg sëñ Tuubaa moo ko loolu nag ba ilaa yoom yi ba pénc ba waxtu mu ne dana am bu soobee yàlla ba baa ñoo taxañee déndi bi màggal di am conférence di am mu koy fekk kon loolu moom ma sànni ko ci ngir lan sama doom jii di maanaam Habib ak suñu wóolare bay di maanaam Amadou Aban Seck ñu ngi nuyu nag Papa Thiam ndax ba ñuy présenté ci kii bi duñ kii gooñ mu di borom xam-xam boo xam ne Alaaji Papa Thiam ku am dégg xam-xamam ndax dañoo ne moom conférence ci Loyenne conférence bu xam ne bii bu réussir la ku am xam-xam la ba léegi moom jàngali ci nekk kon daal Moussa May Touré conférence bi neex na lool wallaay jot na te li nga wax ci taawun xala biri wa taqwa yaatal nga ko lool ku déglu fii de waxuma ku déglu de waaye boo dégloo li mu doon wax wallaay bu ñu ko toppee makaarim axlaa dana am de yàlla dimbali ci nag ñu ngi leen di gërëm man nag xam naa bu ma fi bàyyi ko yaakaar naa ne suba laa dama ñëwati incha allah ndax bu ma indoo ci bëccëg bi di def conférence bi nii incha allah xanaa nag bu ñu demee ba ñaan nga ma desiwaat wa salaamaaleykum wa rahmatulah. borom ngëneel yi di nuyu seex si di nuyu ñu baax ñi di nuyu njaboot gi di la sant ci turu kër gépp ndax sañ nañu ko di la sant ci turu bokk gépp ndax am na koo xam ne ku ko am te xam li nga am xam ne am nga dara te lii ngir nga defloo ko nit da nga ci sonn lool joxe alal ju bari te mën naa am du nosoo nii du tënkoo ci xam-xam nii ndax ñii doon déglu te dar béréb bii ay xaafis a ngi fi ay aalim a ngi fi ay faqih ñu ngi fi kon bu kilifa di wax ci seen kanam nga xam ne aaya bu mu départ am ñu ko mën a yeggale ñooñu waxtaanal leen yombut te defoo ci tafrit mooy wàccee nga waxtaan yu ba nga xam ne bokk yi nekk ci suuf nga xam ne am na ñoo xam ne seen alliwa guddul ñi mel ni man ñooñu jariñ nga leen njariñ loo xam ne amul fu mu yem kon ñu ngi lay sant ñun ci kàddu ko xolamaaw yi fi nekk jotaay bi bu amoon waxtu yu ëpp yi it inna lillahi ibadan
حل بمنزلة حل النبى وحل في الجو أنوار تشتاقهم كل أرض ينزلون بها كأنهم لبقاء الأرض أمطار إذا لقيتهم أو كنت زائرهم بيمنهم فارقت كدهر أو صار yàlla am na ci jaamam ñi ñoo xam ne jataay bu ñu wàcc ndimbalul yàlla ak tabam ak i mayam dana wàcc ca jataay boobu te buy wàcc may yi day rëy mat ba mel ni taw ñooñu ku leen sopp walla nga bége leen suuf soosu ñu nekk di ko dundal ci xam-xam ak yàlla buñ ko jógee buñ fa génnee suuf da leen di namm ba nga xam ne day dem ci xës dëgg sëriñ bi nga xam ne xuqal bukaau ala saadaati amwaatin tabki alayhim aradi kas samawaati suuf ak asamaan da leen di jooy suuf di leen namm nii suuf su bekkoo di nammee taw beneen boroom xam-xam teg ci ne ñooñu de boo dajeek ñoom mooy isa laqituhumu wala sax nga siyaara leen isa laqituhumu aw kuntu saairuhum bi yumnihimoo ca la leen yàlla dénk ci mbirum yàlla ak i daraja ki may faara xat ka dëhëra aw saaru diiru jamono yow moom seet nga wecc ci bàkkaar aw saaru ji jamono wala tasiru waasiratun wisra uxraa kon isi siyaaratu talqa kullu makrumatin wayanta fii bi liqaa il faqru wal aaru loolu sëñ Fall mu sëñ Tuubaa moo ko ci teg isi siyaaratu nee na ñooñu ziyaara leen nee na ñooñu siyaara leen talxaa kullu makrumatin lu yàlla am te muy taraanga di tawféex mën nga wax dajeeg moom ci dajeeg jëmm yooyu te ñoom dañ lay fóot ba nga set wecc faara xat ka dëhëra aw saar bi liqaa il faqru wal aaru ñàkkuk àdduna bekkooruk àdduna gu àllaaxira dajeeg ñoom mën naa tax nga teqali ko ak moom kon ñu mën a dégg ñoo ne woon ci ginnaaw kon lii lu rëy la ñu ñii toog xam nañu lii bu baax ndax dana jaral dëkk fukki weer ak ñaar ñu bëgg nga dem ci ñoom tax ñu dajale lu nekk ngir bëgg nga dem fa ngir bëgg nga toog fa rek benn fukki minute waxtaan ak ñoom ci mbirum yàlla kon soo amee koo xam ne sa kilifa la ñii muy mag ci ñoom ñii muy nijaay ci ñoom ñii muy waajur ci ñoom ba noppi nekk sunu kilifa ci maam yu baax yi ñu di ko defal ñun ñii di wax ak yéen mu nekk sunu nijaay kon loolu mbég mu rëy la qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi bi zalika falyafrahu wa ghayru mimma yajmaun ku fekk lu doy nga doyloo ko da nga xam ne am nga lu doy dama ne ñaar mat naa bàyyi xel zalika fadlullah ak innal fadla bi yadillah boroom xam-xam yi ñoom dañ ne alfadlu fadlaani ñaari ngëneel la yàlla am fadlu ixtisaasi wa fadlu kasbi ki gën te xamul lu ko gënal yàlla def ci masi atuhu ak iradatihi coobareem ak nammeelam baaxal ko def ci moom la ko soob loolu mbirum yàlla loolu nag am na fu muy dalee waaye amul fu muy am laysa lahu bidaaya wala lahu bidaaya waaye wa maa laysa lahu nihaaya loolu amu na fu muy tàmbalee ndax ci yàlla la tàmbalee waaye kenn xam fu muy am mooy may gu sar ga ca topp mooy fadlu kas bi mooy nit koo xam ne da ngaa ñëw xam ne njub a gën lu dul njub baax a gën lu dul mbaax tege ci yoonu siraatal mustaqiim moo gën wuuteeg moom nga jaayante sóobu mooy xar baax mooy taxsiis mooy jagle yàlla nga ñàkk jagle yàlla mu raw la muy première bi nga xam ne yàlla ko beral ay ñoñam nga def ba xaru ba baax kooku mooy qul i'malu fa sayara Allahu a'maalakum wa rasuluhu mu ngi ci biir waxtaan wi i'malu ala daawuda sukran qalilun min ibadiya shakuur foofu yàlla bu fay wax ci jëf la lay concentré ndax xam na ne mënatoo def lenn ba réussir lu dul jëf alquran ba mu l'islam ba mu jeex shahadatayni ñaari baati seede yi képp moo ci nekk wax soo ne gëm naa yàlla ko yonantum jeexal nga l'islam moom jeex na ak yow ci wàllu wax ma ngi lay déglu iqaamu salaati jëf la ita izakaati jëf la sawmu ramadan jëf la hajjul bayt liman istata'a jëf la leneen loo ca topp julli koor azaka jëflante nit ñi lu baax lépp ci jëf lay tàbbi te loolu lépp waxtaan wi indi na ko waxtaan wi indi na nan lañu war a dundee ci àddina ba jàmm ak tawféex baawaan ci ñëpp ba ca gën nga xam ne waxtaan wi moom la dalee
muy inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan muy nit ñi mënuñoo am jàmm te maan te équilibre amut. loolu yóbbaale na justice faw ñiy àtte maandu ba ci li ñëwoon fii nga xam ne ñu ngi ko doon dégg fii ci dëkk bi te képp ku baax kenn rafetlu kenn neexul kenn muy mbiru ndox mii ñu doon jàmbat ci Sangab ñëpp ànd di ko jàmbat loola lépp ci ñàkk a maandu rek lay tege. kon ku ne bu defee la ko war ci kaw ci réew ñii jaamu yàlla def la ñu war a def ji lépp na cocc kon waxtaan wi làmboo na ngëneel yoo xam ne ay kilifa ñu ngi fi. yàlla dafa def sax mu fekk borom micro bi génn rek te mu fekk ñu it foo xam ne ñun ñii doon déglu kenn ku ne fam la fekk kawe na lool ndax sarif bii ma dendal bépp aaya bu mu tàmbali maa ngi dégg mu di ko yeggale fi mu nekk kon ñooñu waxtaanal leen yombut kon sëriñ bi ayadak allahu wa nazara yàlla yàlla bàyyi leen fi ñu ngi siyaare sang sëpp di siyaare kilifa yi fi nekk ñëpp di jël sama nuyoo ak sama ziyaara di ko teg ci loxo sama sëriñ sama kilifa sama nijaay Alaaji Ousmane mu tasaareel ñu ko ci loxo kër gépp di nuyu mbooleem mag ñi nga xam ne ñoom ngeen fi teewal xam ne bu ñu leen tuddee tudd nañ ñëpp di leen jot li nuyu bokki Touba bokki Saalum bokki Jalakuna bokki réew ma yëpp di nuyu képp ku fi ñëw xam ne ñun ku fi ñëw ñun nga fi ñëwal ndax fi leen dëkk di ci am mbégte ñu ngi ànd ak al imam di sëriñu daara di xaalim di nekk faqi ma nga ne toog sëñ Moussa Cissé jóge ba Touba ñu ànd ñëw ma nga nekk Touba ci péncum sëñ Abdou Khadar doon fa kilifa ñu ngi ànd ak moom ñëw ñu tuddeewaat ko kilifa gii nga xam ne ñokk moom ñoo bokkaat Jalakuna bi ma ñëwee léegi laay nuyoo ak moom waaw ñoo bokkaat Jalakuna ñu di ko siyaara bu baax di ko jox wàcc waayam di siyaara njaboot gi yëpp jombul dañuy fi dajewaat ci kanam waaye comme borom micro bi dafa génnoon ñu walla ne ñi la doon topp ñëpp mandi nañ ci xam-xam waaw yal na yàlla jàppandalal nu ko te bu mu nekk suñu mu dellu dadaay wasalaamaaleykum wa rahmatullah maanaam yàlla ko xam nga ñu ko yéen xam naa ko loolu sax dañuy yaakaar naa ko doon alal ji am ñoo leen koy moom ba tàyyi mu ne jëla koy laa da wëy fa tabaarakallaahu ba li arab di wax lépp dëppoo ko yàlla bu yàlla dama sa gémmiñ fa tabaarakallaahu kontaan nañ ci wax ji lool yàgg nañoo de gis say mbir nag waaw ma jotti nag li Moussa waxoon ñi ma àndatoon balaa ñoo mer délégation bi maanaam premièrement bi mooy Alaaji Jóob mi sama rakk ñoo bokk ndey ak bay mu nga nekk Casamance dégg nga moo mën a ànd bàyyi léppam ñëw pour ndég bisu alaaji bi ak Alaaji Moussa ka ca tegu mooy ne maanaam daayiratu Ahmadiya bi xale yi yëpp ñëwoon nañu sama doom Alaaji moo bay ko Dakar xam ne sama papa laa ko tuddee moo doon yekkati way yi bi ma commencé waat léegi am beneen daayira bu fondation ci Pakala kër Gumbo dooyu borom dëkk baag ñëpp àndoon nañu ñëw ñu ko tekki sama kër ma fekkee seen bis bi jigéen ñi ñoom ñoo la doon nuyu nii ci gannaaw fa tabaarakallaahu gis nga ko yëpp nag di kontaan rek nag wax dëgg yàlla ñëpp ñëw ne sëñ daara dégg nga wax ji mu wax ci bëccëg ci man sama diggante moom dégg nga wax ji mu wax bu koy fekk kon ñu ngi leen gërëm dina sant nii rek laa doon wax ak wax ji ndax Moussa ci boppam moo wax ne ah sa xol dafa fees ba président bi bu ko passé daayiratu Baye Niass ba fa nekk muy Abdou Fall doomu Omar Fall ak Amad Cissé doomu Ousmane Atta ñoo ñëpp ñoo ma escorté woon de sikar bañ agsi fa tabaarakallaahu ñu leen di gërëm ba xam ne mooy yëf yëpp benn la kër Baye Niass ak kër Alaaji Malick ak kër Sëñ Touba yëpp benn la kër Sëñ Touba ak kër Alaaji Malick yëpp benn la barki dem wax naa ko benn waaye ma ne ko Sëñ Touba dafa woy benn woy ci Mawaahibu dafay jaaxal ñu bari ba mu xool yonent bi ne ko antal karimu anal xadimu dërën adimu fii ka sanaay ñu ne waaw léegi waaw dërën adimu bi de mooy xaw a jaaxal daf ko